Bonjour asalaamaaleykum sama gars dal leen ak jàmm seen Diallo Pro war seen technologie tey di leen bëgg di leen seetlu lu bëri bëri te dinañ indi benn astuce bu am important pour na ngeen def ba ko économie sa données connexion ba nga xam ne li muy jël du bëri sa connexion li muy jël li muy lakk du bëri ba nga xam ne sa connexion du gaaw a jeex bëri mënoon leen fas yéene indi mënoon leen fas yéene indi avant loolu képp ko xam ne abonné ko na nga abonné partagé like la vidéo da nga activé cloche ba nga xam ne vidéo buñ dugal nga bokk ci njëkk jot let's go mu man leen après da nga ñëw nii da ngay ñëw Play Store safurla da nga ñëw paramètre nga ñëw bu ñëwee paramètre nii après nga ñëw fii ñu la bindal réseau de internet après nga ñëw boo cliquer après da nga ñëw fii ñu la bindal utilisation de données après nga cliquer ko boo cliquer da nga ñëw fii ñu la bindal économiseur de données après nga dugg nga ñëw fii boo fekkee ma détecté foofu da ngay ñëw nga utiliser nga ma fi la bind xam nga dalaa bind utiliser l'économiseur de données après nga ko cliquer activé ko après nga di génn nga ñëw fi ñu di bindal consommation données appli après nga cliquer ko boo cliquer da ngay ñëw nga xool application yi nga xam ne moo ëpp muy jël ci connexion mooy Facebook YouTube WhatsApp Chrome TikTok ak yeneen nga vérifié di vérifié ba xool yi nga xam ne moo ëpp muy jël ci connexion ak yi nga xam ne du doo ko utiliser woo ko te day jël connexion après nga xool ñu dem WhatsApp ñu njëkkee WhatsApp par exemple après nga ñëw fii boo ñëwee WhatsApp après nga ñëw fii ñu bind paramètre de l'application après nga di ñëw nga cliqué ko boo cliqué après da nga ñëw fii ñu bind fii boo ko fekkee exemple boo ko fekkee mu def nii exemple boo ko fekkee mu def nii boo ko fekkee mu détecté foofu boo di génn fekk mu détecté foofu da ngay ñëw nga xool nga def nii nga ñëw ni la koy cliqué nga ñëw cliqué ko nga ñëw activé ko boo dikkaatee après nga ñëwaat bii nga ñëwaat def nii nga côté yee après nga daa koy ok waat après boo ñëwee fii mu la bind utilisation moyen de données pour les applis après boo fekkee mu détecté foofu da nga activé ba nga xam ne saa booy woote appel WhatsApp li muy jël ci connexion lu bëri après nga daal koy cliquer nga activé ko moom tamit après nga daal di génn après nga ñëw fii ñu la bindal connexion données non restreint après nga activé ko après nga génn boo activé nga di après ñu ñëw YouTube boo ñëwee YouTube après nga ñëw fii ñu la bindal après mettre l'application nga koy cliquer nga xam ne nga xaaratu mu ñëw rek xaaratu ñu après bu ñëwee boo indee fii da ngay defaat en retour nga ñëw boo defee en retour après nga ñëw fii mu bindal économiser de données après nga daa ko cliquer boo cliquer nga ñëw fii mu la bindal mode de économie de données après nga daal ni nga ba ko bësee automatiquement yëpp de activé ba nga xam ne vidéo bi moo réduire la qualité de téléchargement boo dee télécharge ay vidéo pour ni vidéo bu amee vidéo yoo xam dafa am qualité image bi dafa am doole comme nekk ay 1080 xam day diis boo ko télécharge tamit du jël sa compte lu bari ak pour téléchargement beeg pour boy seeraan ak yooyu noonu vidéo yi am qualité da ak lecture ak suñu bindal lecture sans son dans les fils d'actualité en vue yëpp da koy côté activé après nga daal di génn après boo génnee nga ñëw fii ci suuf fi mu la bindal consommation données non restant après nga clique nga ok ko activé ko daal di génn boo génnee après nga ñëw ci Facebook bu ñu jël après bu dee Facebook moom amul paramètre de l'application après nga ñëw fii Facebook après nga ñëw nga bind nga ñëw fii consommation de données après nga ñëw fii ak côté ko après ñu ñëwaat Chrome ñëw ci suuf consommation de données après fii nii après ñu TikTok bu ñëwee TikTok après nga ñëw fii nga bindal consommation de données moom tamit nga activé ko après ñu Play Store ñëwaat musique consommation de données non restant ndax lañ ci dugg dafa bëri moo tax
bu dee Pixar encore ñu bàyyi ko fi concert de données après ma tamit YouTube studio après bàyyi ko foofu ma tamit bu ñëwee ba sa kër nga activé wu ba sa kër liñ ciy dugg bëriwul nañ supprimer lii bisikal nañ dem no restaurant consommateur de données no restaurant nañ koy activé après ñu ñëw ci yi nga xam ne mooy plateforme Android yi duñ ko utilisé woo te day jël suñ connexion da ngay ñëw boo duggee après nga xool yi moom du ñu désactivé après nga ñëw ci en arrière fii amul arrière-plan après nga ñëw comme ñu ñëw ci application fii nii mi ngi fii ni am sax la service Google ñëw ci Google bii nii après nga ñëw nga désactivé ko en arrière-plan bi nga xam ne boo ko désactivé même boo utilisé wu du jël sa connexion après ñëwaat ci bii moom après ñëw ci King Master bi ñu activé woon nii consommateur de données bi après ñëw ci bii moom di nga utilisé wu après nga ñëw nga désactivé en arrière-plan bi ndax day jël sa connexion après nga ñëwaat ci bii boo ko defee ba fekkee boo gisee ba am lii rek nga dindi données en arrière-plan bi après nga désactivé ko moom tamit ñu ci Android bi capture nga bàyyi ko noonu Android bi après ñu bés données en arrière-plan bi ñu désactivé ko après yii moom ñëw ci wéef bi après ñu activé consommateur de données bi après nga ñëw ci Facebook menacé Facebook bi moom Facebook après bi moom activé ko après nga ñëw données en arrière-plan nga désactivé ko ñu ñëw ci message d'application bi après ñu bàyyi ko noonu dañ ko utilisé woo ñu email bi encore Facebook des services de désactivé en arrière-plan bi après jës nga bàyyi leen nii ci service Google Play utilisé wuñ ko ñu dindi en arrière-plan bi désactivé ko ñu bàyyi ci après ñu bàyyi ci yow boo ko defee boo toppee yi boo ko toppee ni ba mu jeex après boo ko toppee ni ba mu jeex rek di nga mën a sakkanal sa connexion kon sama gars yi loolu leen indiloon rek dina jox rek dégg ci yeneen i vidéo jàmm ci yéen merci beaucoup.